Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patriot, patriot Sénégal, patriot aduna, patriot diaspora. Man mi Baye Fall Ousmane Sonko mi wax Baye Fall Diomaye Sonko. Dafa am lu ma gis musuma def communication bi moo defee te dama am lu ma naqari diggante suma ñaari doom yi muy Diomaye ak Sonko si li ñu bëgg a def nii bu ma sañantee Sonko Diomaye diggante yow Sonko bu kenn réere la ndax li ñu la bëgg a dugal baaxul neexum te am na loo ma wax bi ma ñëw si palais nga di ma décoré ma ne la bëgg na la nga ne ma ba ma bëggee benn yow bëgg nga ma fukk ba nga ne ma bàyyi la si yow ma ne la doom nga si man kon bu ma sañantee li ngeen bëgg a jëm ak Sonko ak Diomaye ak Sonko baaxul delloo baaxul bu la jib Sonko mooy fekkee nit bëgg a dagg sa bopp mu jël la fàtt sa ginnaawam def na ko Sonko mooy fekkee bu la torokal mu jëlee fenn ku la wax maanaam boo bàyyee patriote bàyyi Sonko boo dee da nga am ndam nax na la ñii topp sa ginnaaw yi di la wax ñoo toogoon démb di la xas di la wax lu nekk di ñu jàpp di ñu tëj Mimi Touré moomu bokk na si nu mu tudd Abdourahmane Diouf bokk na si moo njëkk a jiñ patriote terroriste kon tey bu ñu wax ne nax na la bëgg naa dañu la nax man musuma wax maa la wax kii boo weddee li ma la wax dangay toog ba bés nga di toog delloo boo seente yow ak Sonko ngeen di nekk benn ndax yéen ñaar laa xam bu ma takkee sa photo takk na photo Sonko kon bul def dara jéem a émuler Sonko ba jéem a yàqal ko sa bopp na nga yàqal maa ngi la ñaan ngir yàlla suñ borom ni nga ma jàppee comme sa baay ma jàppee comme suma doom delloo gannaaw nga jàpp sa mag ji ngeen bokk ngeen nekk benn lii la mën a wax patriote bugg na bu ñu la buggee ñun patriote Sonko la man bu ma la buggee Sonko la am na ñeewante si yow trop keroog bu ñu la jàpp ba man